a leer tey Seydou Gueye ñëw na woo njabootam woo waa Médina wax leen ni moom tànnuñu ko Cheikh Ahmed Tidiane Ba lañ tànn comme candidat Benno Bokk Yaakaar mais si biir discours bi dafa am benn lacune boo am boo leen xoolee vidéo bi Seydou Gueye ba muy wax dafa ne le président a choisi le président de la CATB man loolu dafa jaxase sama bopp. waaw man loolu dafa jaxase sama bopp Seydou man sama jàngat am na loo xam ne neexoo si discours bi ndax tey bu doon wax dafa waroon wax le président a choisi Cheikh Ahmed Tidiane Ba de Benno Bokk Yaakaar parce que lu ñu mënti wax démb gis nañ ni Cheikh Ahmed Tidiane Ba loo ko contre il fait partie du si njabootu Macky Sall. lu ñu wax comme day bañ moom mooy suñu kilifa mooy coordinateur u Médina Benno moom mooy coordinateur mu Seydou Gueye waaye ñun jeunesse bi ñun bàyyi nañ APR Ndeye Fatou Diop mooy wax bàyyi nañ parti bi. Seydou Gueye lu mu fi def gisuñu benn kenn ko fi def bu mu ñuy fayee lii waruñu woon a mën a fayee lii moom waroon nañu fayee leneen lu dul lii. mais yooyu yëpp amul sens li am sens mooy lan est-ce que Seydou dina nangu ranger si derrière Cheikh Ba est-ce que ces militants dinañ ranger wu si derrière Cheikh Ba parce que tey yaa ngi rakiste li ngay am si militants yi am na koo xam ne mi ngi naan Sonko am na koo xam ne mi ngi naan Bougane am na ñoo xam ne ñu ngi naan Bamba Fall sànq ba ma duggee am na koo xam ne mi ngi ñëw naa ko tàggu na la ñu ngi dem Bamba Fall gi nga situation bi mooy politique bi d'ici 4 jours day jaxasoo parce que suba ñoom responsable jeune au niveau de l'APR nee nañ ñu ngi woote lan la ñuy wax Mohamed Diagne gis nañ ko Mohamed Diagne ku wax Mohamed Diagne moom gis nañ ko discours am dégg nañ ko mais daal affaire yi daal jaxasoo xam naa nag dañuy jéem a xool nu ñu demee jëli réaction Cheikh Ahmed Tidiane Ba wala ay njabootam pour ñu après jéem a xool def ni ñu koy yaatalee mais l'essentiel Dak Médina mi ngi fi. Macky dafa trahir waa Médina la trahir parce que ñun depuis 2012 ñoo nekk ak moom di xeex ci terrain bi kii jugee fi barki dem ñëw mu bëgg a teggi suñu leader andi kii tegal ñu ko Médina la trahir nanguwuñu ko tey nanguwuñu ko ëllëg duñu ko nangu waaw du dëgg du yoon. En ce moment là sondage yi day baloté ay temps Cheikh Ba dafa nekkoon au top mais Cheikh Ba dañu ñëw si investiture yi mu teggi tànkam si terrain bi mu teggi tànkam ay jeunes am teggi tànkam toog di xaar man toujours loolu laay wax ndaw yi parfois il faut avoir l'habitude de prendre des initiatives ngeen di def boo xoolee semaine bi yëpp kan mooy déroulé Bamba mooy déroulé non Bamba mooy déroulé Seydou Gueye son erreur mooy lan dafa abandonné terrain bi au niveau de la Médina Seydou Gueye jamono gi la commencé génn loolu da ko fracile da ko yàq Cheikh Ba loo ko compte il a changé les donnes mooy lan 5 ans ngi seetlu leen ko mi ngi bougé tendance bi léegi Bamba Fall attention de mi ngi si course bi de léegi da ngay jël 54 jox kees 49 ñu xaar ba ndax fii am na luy xew Yewwi Askan bi waa taxawu Dakar xamuñu fan lañ féetee